xeebel de moo waral lii mais du dara ndax tey jii nii lii moo fa desoon ñu effacé ko rek mooy tax ñu bañ a séexati dara nii lañ def sama tu tànk lakk bi nag ba tey nii dem naa ba si dëj bi laajte fa la tu tànk sama doom nag yàlla dogal na ñu xañ ma ko 2022 ba mois de janvier bii nii le 19 janvier aw ma si lu dul ñu annoncé ma lakk ak dee lakk gi nag ñu ma. salaamaaleykum mbokk yi saxoo di seetaan Authentique Prod nuyu nañ leen bu baax a baax ku nekk ci turam ak santam ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel télé bu mag bi muy bànneex muy naqar dañuy faral di ànd ak yéen saa su ne ndax télé bi yéen a ko taamul seen bopp bég nañ bu baax a baax ci bàyyi xel bi ngeen koy bàyyi xel tey nag ñu ngi fii si Tëngéej li ñu fi indi bokk na ci benn waajoo xamante ni daa am lu ko metti lool loo xamante ni daanaka dund na ko ñaari at mu bëgg ko partager ak sénégalais kon nag xam naa ni duñu sori ci nuyoo comme que moom mi ngi nii toog nettali ci gémminu borom la daaxee laata mooy sori ci waxtaan dama koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi kilifa gi maa ngi lay siyaar. waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa xawla wala quwwata illa billahi bil aliyil azim gannaaw ba ma sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yokk leeram ak bépp saxaaba di ñaanal sama doom bébé ami yàlla yokk leeram ndax sama tànk yi ma fi dox nii nag moom moo gën a tax ngir jëf ju ñaaw jiñ ma def maa ngi nuyu Sénégal ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu waaw site bi impro waaw Authentique Prod maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp bu baax a baax ay jàmbaar ngeen ndax yéen lii mooy seen mission si dëkk bi daal jéem a gis jàmbaar yi génnee li naqari seen xol ñu waxtaane ko après mu jeex. ñu ngi kontaan bu baax ci dalal bi ñu dalal fi nga xamante ni mooy Tëngéej vraiment nga nekk nit ku baax yow it di la ñaanal jàmm bu baax a baax yàlla gën a guddal fan yi tey bëggoon nañu xam li nga xamante ni moo naqadi sa xol nga dund ko ñaari at mooy lan. waaw lenn rek la mooy sama doom bébé ami bi may wax nii léegi dama am ñu ma séexal doom amaana du ma si guddal ndax daa gudd mais dinaa ko tënk rek si benn famille bu ñuy wax kër Adama Sow fële sa Liberté 5 tey jii ni mën naa ne mère boobu lu ma dal moo ma ko yóbbee ndax sama doom jii ma gëj a gis ba mu génn àdduna diiru ñaari at si moom la bawoo ndax dara warul ko nag ba du yenu xam na lu bopp antan ñàkkaa ko waral ak melokaan ndax tey nii may mel nag mel nii su ma si yàlla boole woon alal yaakaar naa coow du jib te du ma mës a ñëw fii di waxtaan si lu mel noonu sama doom nag yàlla dogal na ñu xañ ma ko 2022 ba mois de janvier bii nii le 19 janvier aw ma si lu dul ñu annoncé ma lakk ak dee lakk gi nag ñu ma ko annoncé ab lundi mardi ma ne dinaa fa ñëw sama yaay doom ne ma carrément jarul nga fi ñëw ndax lakk bi garaawul ma bëggoon a xam tamit waxtaan wax dëgg sa la est-ce que lakk bu garaawul dina mel nii lakk bu garaawul est-ce que dina mel nii xeebel de moo waral lii mais du dara ndax tey jii nii lii moo fa desoon ñu effacé ko rek mooy tax ñu bañ a séexati dara nii lañ def sama tu tànk lakk bi nag ba tey nii dem naa ba si dëj bi laajte fa la tu tànk bi lakkee mais kenn mënuma xamal lu leer te bu dul woon ak Mouhamed Camara du ma mës a ñëw di denc sama doom ndax Mouhamed moomu daal ruus naa ko trop te nit ku ne rek am na koy ruus moom moomu nag moo ñëw sax suñu kër moom leen yebal ngir mu ñëw baalu. d'accord léegi pour nit ñi gën a comprendre explication bi gën a leer dama dégg nga ni mère boobu maanaam li tax ma ñàkk sama doom ci moom la jóge pour nit ñi comprendre nga expliquer leen mu gën a leer kooku mooy yaay ci kan. kooku mooy sama yaayu doom moom Adama Sow mooy sama yaay ki ma séqal doom ndax doomam bi ma séqal doom mooy Fat Diaw mais moom yaayam moo tudd Adama Sow kooku laa lay naan moo ma xañ a gis sama doom diiru 2 ans te lenn moo sos wax ji mooy neneen dama doon xaru bi ma jël see xale bi te boobu xam nga lan moo ko waral dama ñëw seet si leen jóge fa di ñibbi def accident dem principal ma nekk hôpital indi ñu sama doom yàlla dimbali ma si wéram ba ma ñëw suñu kër tamit indiluñu ma ko sama xol jeex ma ne dinaa dugal xale bi suñu ëttu kër sant si yàlla loolu kese laa si jublu
waaw léegi man question bi ma lay laaj mooy. nan ngay juree sa doom. ba pare ñu bëgg la xañ sa doom lu tax loolu. waaw boo gisee tey ñu doxalee ko noonu. boobu xale bi xamagul lu bari. te mënagul lu bari. amaana yaakaar nañ ci sama poos ma koy taxaw ba ëllëg mu xaw a mën tuuti wala ñu jël seen doom may ko keneen rek lii la de. sëy bi est-ce que amul woon ay jafe-jafe bi ngeen ci dooree wala ngeen dem ba ci biir yenn ci parents yi bañ wala yéen ñaar seen diggante am problème waral lu ñaaw juddu ci. non soxna si yàlla moo ñu boole rek diggante 2018 si mbëggeel nii rek mën naa ne doom ji dara sabab lu ko lu dul baatu lafañ biñ ma wax si seen ëttu kër. gis nga yàlla bëggul maanaam kuy xeeb nit soo ko defee rek mu wan la ndax tey bu fekkee dañuy xeeb lafañ bi su fa amee doom par force doomu lafañ bi ngay gis léegi fan ngay mujj effacer bàyyi lafañ bi après nag sa mujjanteel mooy dindi fa tu tànk bi ngeen siix gis nga jëf ji ñu ko doxalee nii xaw ma ku xamul mais man xam naa bu baax a baax ndax man fi ma njëkk a analyser mooy niñ doxalee man su ma yoroon alal di dul jeex kenn du ma ko def man loolu leer na ma waaw. léegi man li ma la bëgg a laaj mooy bi ñu lay annoncé doom bi dafa décédé. ci yan anam la fekk ak lan lañ la wax moo rey xale bi. ba tey tegaluñu ma dara lu leer dañ na ma dafa lakk rek lii de laa si am dafa lakk ma nangul leen ko léegi nag lundi la mardi ma ne dinaa fa dem si la sama yaay doom ma woo ko ne ko maa ngi ñëw seet si xale bi mu ne bu fi ñëw yàq suñu waa kër jubóowu leen xam nga 2022 laa fa gëj ba mois de janvier si la ma waxee loolu nag ma xaw a fippu ne ko dinaa ñëw mu ne ma bu fi ñëw lakk bi garaawul mooy photo bi ma la wan nii léegi rek lakk bi garaaw moo tax mu demee nii ba lor sama doom nii lakk bu garaawul woon du demee nii mais pourquoi sama yaay doom naan man lakk bi garaawul ba ma gisee que nii si morgo man di am lu ma naxari pourquoi ça man loolu laay laaj. loolu mooy li jaaxal ñëpp. man de yaakaar naa boo nekkee jigéen. yàlla may la doom ak doom ni mu neexee ci xolu yaay. surtout tànk lakk. yow yaay ki war a njëkk a jël téléphone woo papay xale bi. nee ko xale bi dafa lakk. est-ce que bi loolu amee automatiquement woo na la téléphone. déedéet man si li ma dégg dañ ne xale bi lakk na avant samedi xaw ma samedi daal mais man lundi lañ ma ko yëgal mooy 3e match ci Sénégal bi mu football ba dóor 3 xaw ma daal jour boobu lañ ma ko annoncé loolu lundi la mardi ma ne dinaa fa ñëw yaay booy bi bañ loolu tegal ma si ne man dina baal ba ñu trouver solution bi nag mooy woowaat ma ne ma dee na te ki ma woo ne ma dee na mooy sama maamu doom jooju ma lay wax ki ma yóbbee ma gëj a gis sama doom ba mu dee Adama Sow moom moomu nag ba mu yëkkatee téléphone am woo ma wax ma loolu damaa jàppe ne daf ma kokkali ndax mënul toog ak commissaire bi ne bu ma ko woowati bu ma ñëwati seen kër naa bàyyi xale bi mën naa bàyyi loolu yëpp mais sama doom mënu ma ko bàyyi nii ñu ma def nag dafa metti de bàyyi bu dëgg neexee yàlla rek dafa metti torop waaw ñàkk nag moo waral lii xew rek loolu kese la. bon affaire bi xaw na dina xaw a jaaxal ñi ñuy seetaan ndax tey nga am sa jabar takk ko ci farata yàlla ak sunnas Muhammad yàlla moo ñu boole si mbëggeel rek ñu bëggante ba doom judd. ça veut dire que bi ngeen di am doom sëy doxu ci. sëy bu non mbëggeel la rek. mbëggeel la naa la baatu lafañ boobu moo fa jur loolu. baatu lafañ bi moo ko fa jur ndax bañ ma ko waxee jour boobu ma fay njëkk a teg sama tànk ñu wax ko samay rongañ dafa wadd. kon soxna si maanaam nekkul woon sa soxna sa nekkaale la woon ngeen am doom. waaw dañ doon bëggante loolu 2018 la woon. 2018 ñu fexe ba naxtaan indi ko foofu. mais est-ce que yaakaaroon ni tamit doom boobu ngeen am te doxul ci sëy neexul woon ay waajuram ba tax mu doxalee noonu. ah loolu nag moo ma si desee wóor day man dama li ma jàpp daal dogalu yàlla la bu ko tuddoon ne Europe lañ koy amee tamit fa lañ koy amee mais lu mën a xew rek nañu rafetal daal adduna du dara. waaw d'accord loolu nekk lu doy waar ndax doom ji nga xamante ni yaa ko jur ci nga xëy ñu ni la dafa feebar wala dafa lakk léegi yow ban njortu nga am ni moo tax bi mu lakkee bàyyiwuñ la nga ñëw xool sa doom ba yow 2e fois bi ngay amaat amoo ci lu dul doom ji génn na àdduna nga ñëw tiim ko mu génn àdduna loolu xaw na doy waar ban njortu nga am ni moo tax ñu doxale noonu. man de si li ma njëkk a njort mooy ñàkk ak melokaan nee naa la su ma amoon kenn du doxalee nii bët du yenu xam na lu bopp antan de yàlla moo tax may wax su ma yoroon duñ doxalee nii mais tey jii ni moom su ma nee lakka bi garaawul tey jii ni nga giseel sa bopp lii xew si photo bii kon nag mbir mi xaw na luus
may ñëw mu ne ma doo ñëw yàq suñu waa kër jubóowu leen waa mais tamit nooy def da ngay toog te ku la ne lakk bu garaaw da nga koy jàppee ay genre lakku loxo ñi yu ñàkk fayda yooyu mais lii nii man si morgo la ma leeree te xel mi ma am ba mën koo sottilu nii grâce à benn soxna su baax bu nekk tribunal grand instance Dakar muy procureur du ma tudd turam nag mais ku baax la daal moo ma may xel mi ba mu dem enquête mais tamit li ma gën a metti côté boobu noonu li ma gën a metti si enquête bi yaaram fi ma yaakaaroon doole fa lañ ma néewalee doole. muy fan. muy police centrale bu Dakar police centrale benn lieutenant bu ñuy wax lieutenant Thiam ñëw naa ba def enquête ba pare mu ne ma signal ma ne ko lu ma signé baax na mu ne ma waaw ma signé si Allahu ne ko Allahu mii ma signé de dina ko leeral Allahu mii ma signé si dossier yi dina ko leeral si kàttanam ndax atte yàlla moo gën a gaaw bu nit biñ ñëwaatee nag enquête bi mu leen woowee ñoom ñu ñëw enquête si la commencé changé ma ñëw mu ne ma luy say tànk loolu doyatul mu ne ma dossier ñi jàpp garde à vue moo gën a nekk priorité gis nga sama numéro kii baa ngi nii enquête bi mi ngi nii bii la ma tribunal jox yaa ngi gis. xale bi ndax jotoon nga ko déclaré ba mu am ay kayit. waaw mi ngi nii kay lu ne faa nga kenn du ko jeex kayit baa ngi nii te lii li may nekk hôpital nekk si métit ñu ngi may teg pression kaay déclaré xale bi kaay déclaré mais xam nga kii médecin mooy faj mais wéral yàlla moo ko moom si kàttanam lañ ko ñaanee mu may ñu wér ba ñu mën a dem déclaré ko ak métti tax lépp mais dañoo gëmma lépp mu ñee ko yàlla rek ndax xam ne tout tànk boobu mooy lépp. dañu dégg sa biir yi wax nga ni choc bii nii li la dal nii foofu nga ko jëlee ndax mën nga leeral ñii seetaan nan la li dikkee. waaw lii de bi may dal foofu laa nekkoon fa laa yendu añee fa ba julli gee ba pare ma ne xaaral ma ñëw dugg dëkk ba ni may demee yem Grand Mbao foofu de laa yëkkatiwaatee téléphone ki ma àndal ne ko wool ma maire bii ndax numéro am dama ko këru woon ndax dama ko def comme sama yaay rek mais naka de na ma ko def moom defuma ko bi ma ko woowee ne ko dama def soog moom yëf yi da ko ay ree la ko def sax ba mu koy gën a mën a gëm nag daf maa fekk buntu urgence métit baa ngi nii yaaram ma daj si lu ne gis nga ay weñ la fii ba fii voilà mi ngi nii gis nga ay weñ fii ba fii bu seen yaram doon daw duñ àggax man fii bu seen yaram doon daw bi ma leen woowee ne leen dama def soog lépp luy xolu ki ñaan day dañ ndax tey su ma dee woon xanaa duñ ma jooy de si naa fii xalay bokk mais defuñu ko si la seen mbon gën a yokk bi yàlla dogalee na bañ dugg si 2022 ba nag jour bi Sénégal jëlee coupe bi ñu leen di teeru Dakar boobu laa fa gëj ba nii may waxee yow xam nga loolu yàgg na amaatuma si lu dul lakkaax dee mais yenn yi day mel ni yow dangaa néew doole te dineen dakkal maanaam li fa des te du mujj fenn ndax maire bi moom menacé na ma police seetaan na sama interview ak doomam maire bi ne ma carrément boo tëjul sa làmmiñ bi si kaso bi laa la jëmale maire Adama Sow la woon ni na de boo nga xam ka ndax ki la doon ngemba jàmbaar yi tëbal nañ ko muy Macky Sall kon tey jii nii yow boo nee da nga maa mën a tëj déedéet ni ngay yow ngay tëj lu waate loolu mënuñu ko nangu ni ngeen di tëj loo la ñuy war a lijjanti mais la woon ni na yaa ne ma dem si télé dem si rajo dem fu ma neex ba waat ne barke Seex na Seex Saad bu ma tëju sama làmmiñ nga tëj ma si kaso bi ba tey maa ngi nii mais lu ma bëgg a wax jëmale ko si yow dinaa la ko wax maire ndax li nga jëfax man nii dafa doy waar trop yow boo ma nee naa la boo ma joxul loxo ne ma baal ma àq lii mën na laa topp ba ba ngay génn àdduna instant bi nag foo bëgg a dem yaa ngi fay dem am nga kàttan ak lépp mais jàppal ne tëlee ngi ñëw. ndax xale bi mu génnee àdduna ak léegi booba ak léegi ndax dox nañu ay tànk ñëw sa kër indi njaal wala jéggalu waxtaan ak yow. non kenn defu ko ba léegi jaalewun la. non jour bi ma demee enquête ba jëlee fa lu ma naqari si lieutenant Thiam bii ma lay wax nii moom dossier bii nii numéro dossier moo nekk nii bii mooy numéro dossier bi ma mujjee jot si police centrale mais dama ñëw seet si ko mu laaj ma may wax muy tàppe si machine bi di def lépp ma nangul ko lépp ba tegal ko ay preuve lii photo yi ba tegal ko ay audio
ndax dafa amoon benn doomam bu ñuy wax Ali Fall bu ma woo doon ma menacé seetaan na sama interview naan man la Ali Fall doomu maire Adama Sow police Rosso Sénégal yow boos li nga def noo ko mënee li nga wax noonu foo ko teg dinaa la embarqué mais yaaram dinañ rey sa doom ba pare di la def yooyu yow ngay toog loolu neexu si xol doomu aadama xel la ak xol. léegi yow bi mu la menacé ba pare après yow yan jéegu nga dox pour loolu noonu. jaral na ma dem naa fi ba tës ñu déglu sama tës dégg nañ ko si mu jaral ma tamit ma demati ba fi ñuy àttee muy si police centrale boobu ma lay wax nii ba ma demee wax ko lieutenant bi xam nga lu ma si tegal est-ce que nekkul ba mu koy wax da la doon jéem a noppiloo est-ce que loolu lieutenant bi waxam la comme kee daa muuroo policier yi loolu seen rôle la mais kee bu demee ba am crédit ba di ma woo na ma jaale lu ñu bokk mais bu mu waxee ak man noonu ndax bu doon noonu commandant sax warul waxee ak man noonu man li may ñàkk maa ko ñàkk mais bu fekkee ñoom dañ nar a gàllankoor sama doom ba pare di ko jéem a teg si ay menaces de police day mel ni dëkk bi amul yoon biñ ma koy def nag loolu si nguuru Macky Sall mu yées mi la nguuru Ousmane nag ba yàlla dogalee ñu falu laa ne dinaa topp enquête ndax gis nga nee naa la gis nga deewu yàlla du am commentaire du am wax loxo du jóg bal du tàkk jooy noppi si gil ndigaale si gisa wàlla mais gis nga rey doomu aadama par force dinañ si wax commentaire si ndax dëgg day feeñee nu ne man dama teg ay preuve li gën a leer ndax gis nga ñëw si yoon di ñaxtu dara buñ la nee foo ko teg boo amul foo ko teg yow waxoo fa dara mais ki nga ne yow li ngay wax foo ko teg mu am lu mu la tegal kay kon kooku bëgg na lu leer si penc bi mais lieutenant bi nag moom moo changé diggante bi ñëwee enquête si la may tontu si la may wax naan man dossier ñi jàpp garde à vue moo gën a nekk priorité ma ne ko man sama doom ji dee su nekkoon si loxoy yoon ma koy dox ba ñu bàyyi ko moo ma ko gënal mu ne ma yow da ngaa compliqué te yaa ngi may teg pression moom lieutenant Thiam police centrale doo góor de jigéen nga de xamee nga ma bu baax maa ñëwoon sa bureau wax la li ma lay wax ne la dinaa ko lancer message Ousmane Sonko message boobu nag ba jaar si turu Ousmane Sonko tey moo def effet xam nga kañ la def effet le 1er juin ñu yebal seen kilifa gi tudd Mouhamed Camara mu ñëw fi di leen baalul ak di nangu ne ñoo tooñ mais ku deful dina baalu ku rayul est-ce que dina baalu kon tey bu ñu demee bay yebal ko rek man xam naa ne kon li fa desoon lañ bëggoon dakkal rek ndax dañ ne nit ak pexeem yàlla ak dogalam tey yàlla moo dogal ma toog nii ay pexe nag lañ ko loree ndax leen naa Thiam bu fekkoon dañoo rey doomam dina bëgg mu bar si penc bi mais yow bu fekkee da ngaa dem viser yoon sàkku fa doole ñu néewal la fa doole mais lii mooy solution bi partager ko. léegi nag ñu ngi ci waajtaay tëj émission bi tey bu fekkee da nga am message boo xamante ni yaa ngi koy lancé lan lay doon ak fi may question bi ma lay mujj posé rek mooy lan moo waral boos bu Sonko de yàlla xam ne dama koo bëgg defaluma dara mais dama koo bëgg te yàlla rek tax ndax jamono yi ñu koy néewal doole yàlla dogal si moom ñuy bañ te bu kenn ne man maa fal Sonko yàllaa ko fal jaarale ko si ñun jeunesse si ñu votel ko yàlla defal ko ndam mais nag ka mu ñu joxoñ muy son excellence B52 su ma la ko waxee xam naa sa xel day dem si Bombardier de. Bassirou Diomaye Faye. waaw bee bi. mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye 5 bi 5e président 2 yi 2 famille lii moo tax mu jënd ñaari xar si daral ba di ko waxaale gis nga ko. waxaatal loolu. ma ne su ma nee B52 dañuy naan seen xel day dem si Bombardier bu Mbour mais bee bi ma lay wax mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye 5 bi 5e président 2 yi 2 famille man ñi ma votel xam naa leen de ndax annoncé Ousmane Sonko moo ma may tey ñu mën a ñëw di ma baalu àq te ku deful yaakaar naa ne doo baalu maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di jégaluwaat ñëpp nag te xam ne lii daal moo desoon si lu ma mujjee doon bëgg ko partager rek. d'accord kon ñu ngi lay masaw bu baax di la jaale sa doom bi yal na ko yàlla xare àjjana. jégalu bu baax a baax Moussa officiel maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax li nga ma defal rëy na si man trop ndax jël na sama vidéo gën ko partager ba yëfi nag toll comme nii ma ñëwee di ko dox kon alhamdulilahi rabbi alamin jërëjëfe allahu wahidun. mbokk yi seetaan Authentique Prod lii lañ leen indiloon fi nga xamante ni fii mooy Tëngéej gis ngeen boos bu Sonko li nga xamante ni métti woon na ko diiru ñaari at
ak doomam ji nga xamante ni tamit fi nga xamante ni foofu la mujjee ak ni ko yàlla mujjee moome di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may lu gën loolu yàlla taxaw ko bu baax te yàlla xare doom ji àjjanaay firdawsi ci barki yonent bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax Authentique Prod nii rek lay doxalee ak yéen ci beneen invité incha allahu taala jërë ngeen jëf.